salaamaaleykum sëñ Jili ñu ngi lay ziar bu baax a baax tey ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh ñu bëggoon laa laaj lan mooy seen taxawaay ci bés bi. waaw kay waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di rafetlu seenub jataay fii ci nun waaw fii de dongay Serigne Cheikh Mbacke Madina yi ñoo fi nekk ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci kër gi doon laxasaayu jóge fa defub daayira boo xam ne nii sëriñ bi moo ne woon islaahu daarayni ahlu tarbiya tey ñoo nekk fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Madina di fi fas yéene dundal bis bii nga xam ne nii mooy bisub Sayxul Xadim waaye bisub Cheikh Moustapha muy guddi gi nga xam ne si lañ indee woon sëriñ bi ci biir Touba dongo yu tajee fii ngir fas yéene ko fee jëmmal fas yéene fee yendoo jàng alxuraan ba ngoon ñu fanaani fee jàng alxuraan ak xasida waaye bernde ak mboolem li nga xam ne nii moom la bis yu baax yëpp laaj donc daal foofu daal fi lañ nekk ci liggéey bi waaw. macha allah leeral yi am na solo jaajëfal nañ la bu baax a baax. maaleykum salaam ñu ngi ziar bu baax a baax. ñu ngi fii ci dongay si Cheikh Bombali ñu bëggoon leen a laaj lan mooy seen teewaay ci bés bi. waaw bés bi ñu ngi koy dundalee si ndigalu Serigne Cheikh Mbacke Madina muy ahlu tarbiya waa kër si Mbacke Madina ak mboolem dong yi jaar si daara ji ñu dongay njàngaan yeeg ñu dongay tarbiya yi ñu jëloon si ndigalu Serigne bi taxawal daayira bi ñu tuddee ko islaahu daarayni ahlu tarbiya waa kër si Mbacke Madina biñ ko taxawalee nag ñu jëli di Serigne Jili bi tey moo jiite mbooloo mi ki jiite liggéey mooy Serigne Bassirou Dieng ñi taxawal ko noonu di ko màggal jàng alxuraan jàng xasaayit to def ay bernde comme café gi nii di ko jox mbooloo mi magal gu jot muy magalu Daaru Xudoos nii lañ koy nekkee magalu kiyee nit noonu la ñuy def jàngal café def ay bernde jàng alxuraan jàng xasaayit ak mboolem lu waay am nga boole ko si ñu jox ko mbooloo mi bu loolu jàlleet Madinaat noonu la ñuy def gàmb gi mboolem li ñuy def fii noonu lañ koy def Madina ak mboolem kër yi sëñ bi taxawal daal noonu lañ koy doxalee. ok jërëjëf sëñ bi leeral yi am na solo macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Niang ñu ngi lay ziar bu baax a baax ñu ngi ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Bombali ibnu Serigne Mbacke Madina ci bisub Serigne Touba bu tedd bi fekk fi dongay Serigne Cheikh Mbacke Madina yi ñu lay laaj sëñ bi ci bis bi noo ko gisee ak sa kàddu bisimilah. waaleykum bisimilah rahmaani rahiim waaleykum salaam wa rahmatulah sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaarewaat bu baax di leen joxaat seen wàccuwaay yéen ñëpp di leen ñaan jàmm bu baax te di ko sakkuwaat ci yéen di leen wax ne ñëwee ngi fii ci ëttub kër Serigne Cheikh Mbacke Madina ci biir dongoy ahlu tarbiya yi kër Serigne Cheikh Mbacke Madina bis bi nag niñ ko gisee mooy santaat yàlla bu baax a baax bi ñu yàlla suñu borom xéewalee ñu fekkewaat ko fas yéene ci ànd ak sëriñ bi nag ci suñu kemtulaay kàttan ni mu ko bëggee comme ni ko Cheikh Moussa doon santaane ba waa kër gi yëpp ànd Daaru Xudoos gépp àndandoo di ko jëfee noonu rek la ñu taxaw la ñu jàppee bis bi gis-gis boobu it lañ ci am di santaat yàlla suñu borom mi nga xam ne si nii moo ñu ko fekkeloo di ñaanal mboolem ñi nga xam ne si nii fekk woon nañ ko daaw te ren ji fekki wuñ ko te seenu njàmbaar bàyyiwuñu fi waaye seenu yaafus yóbbuwu leen bu ko defee di leen ci ñaanal jàmm ak tawféex bu baax a baax a baax di ñaan yàlla suñu borom defal ñu ndam ak jàmm ak tawféex di wax ne lii mooy ëttub dongoy ahlu tarbiya kër Serigne Cheikh Mbacke Madina ngeen gis nii ngeen jataay bi ngeen fekk nii ñu nekk ci mbirum xéewaleeg yu demee noonu lañ koy taxawoo at mu jot di ñaan yàlla suñu borom def niñ ko daan teewee suñu borom def ñu àggale koog noonu alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëñ bi waaw